ku bëgg barke itam da ngay dem ci borom barke. waaw waaw mag ñi ñoo am barke, xale yi wërsëg lañu am wante barke mag ñi rekk ko am. waaw wërsëg nag dana xumb waaye dafa bare coono. waaw barke xumbul waaye borom dara du ko jot ci kàttanu yàlla ndax du yëg lu mu def. waaw waaw du benn. moom la Sëriñ Babacar Si daan wax ni wolof xàmme wuñu yii, xàmme wuñu wërsëg ak barke, xàmme wuñu jàng ak xam-xam. borom jàng dana bare coow waaye du xam fu muy teg tànkam, borom xam-xam rek mooy xam fu muy teg tànkam. daan na wax itam ni aj Makka ak dem Makka bokkul, wolof daf koy jaawale. nee na miraas ak séddale itam wolof daf koy jaawale. waaw xàmme wuñu miraas ak séddale, ndax ne alalu jaambur boo ne bu ko jiw mosul mu ñaaw te yoon santu la ko, booba miraasoo da ngay séddale. waaw nee na itam dafa mel na xàmmewuñu rey ak rendi. reyal ma sama ganaar gi kenn du ko wax, parce que lu ñu rey kenn du ko lekk, lu ñu rendi la ñuy lekk. waaw xàmmewuñu nag rey ak rendi, moo tax ñu bari lu ñu rey la ñuy lekk waaye lekk ñu lu ñu rendi. waaw man yaa xàmmewuñu sëriñ nit ak nit yàlla. booy wut xarit wutal sëriñ, waaye booy wut ku la bot nag demal ci nitu yàlla. waaw ba tax na wat ci watit ayul.